mbokk yi secret bii nga xam ne moom lañ leen di jox tey faidatun li jalbi rizq fil mahal ki nga xam ne dafa nekk ci barabu liggéeyukaayam bu mu mënti doon nag waaye mu bëgg suñ borom tabaaraka wa taala defal ko fa wërsëgu yaatu lool di ko indil nit ñi nga xam ne ñoom lay yittewoo ngir mën a jëflante ak ñoom na def secret bu am solo bii nga xam ne moom lañu lay jox incha allah bala ñoo tàmbali nag lii ñu lay jox alquran la weexal giñ ciy laaj mooy nga jël sa baaraam teg ko ci en bi aimé vidéo bi incha allahu taala mooy li nga xam ne mooy weexal biñ ciy laaj mu yomb lool nag su ko defee kon da ngay bind lii may bëgg a wax yaa zal jalaali wal ikraami ñetti yoon ba baamuwaat ko yaa zal jalaali wal ikraami ñetti yoon boo noppee nga teg ci allahumma inni as'aluka bi ismika al a'zam an tarzuqani rizqan xalaalan tayyiban ma lahu min nafaadin bii juróom-ñeenti yoon nga koy bind yaa zal jalaali ñetti yoon allahumma inni as'aluka bi ismika al a'zam an tarzuqani rizqan xalaalan tayyiban ma lahu min nafaadin 9 fois boo noppee nga tëj ko bi rahmatika al waasi'a yaa arhamar rahimin bi rahmatika al waasi'a yaa arhamar rahimin moom tam juróom-ñeenti yoon mbokk yi lii képp koo xam ne bind na ko nii ñu ko waxee takk ko ci barabu liggéeyukaayam suñu borom dana ko fa defal barke dana ko fa andil wërsëg dana ko fa defal ay tawfeex xaw mu gis ci njëriñ incha allahu taala su ko defee nag na ngeen ko yaatal ngir ñëpp mën cee jëriñu képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram wala muy teewoo jaare yu am solo yu ñuy joxe nga xam ne wërsëg fay rek protection ko tax a jot mën nañu ci numéro bi nga xam ne moo nekk ci suuf vidéo bi su ko defee dinañ ko mën a jàpp dalal ba mu jot ko incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah